barakatuhu. A'udzu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin. Sayyidina sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu ñi ñuy seetaan ci Sangap TV officiel ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di am mbégte mu yaatu nag ci topp gi ñuy topp programme mu Sangap TV officiel moomale askan bi. Sangap TV officiel nag tey dafa déplacé wu ñëw fii ci Thiamène Sangap tey alxames le 23 février 2023 ñëwoon nag couvrir si benn programme bi gàmmu la ñi koy wax gàmmu Baye Ablaye Gueye ak Tijaniya ànd ceeg daayira bi nga xamante ne mooy daayiratu Ahmadiya ñoom ñoo xam ne ñoo yor programme bi. tey jii nag li ñuy commencé programme bi rek ñu ngi koy commencé si wàccam kaamel buñ jógee ci wàccam kaamel yi delluwaat ci kër yi jàng xatmu delluwaat ci kër yi xewlu buñ xewlee ba pare ay 5 heures ñu delluwaat ci tànt ba def cérémonie officielle ànd ceeg conférence bi tamit Alaaji Ousmane Touré bu conférence bi jeexee itam maanaam Baye Ablaye dina joxe foofu ay kaddu ay borom xam-xam ñu waxtaan. buñ paree ñu yeewi gan ñi ñu dellu ci kër yi reer bu ñu reeree ba noppi ñu dellusiwaat si tànt bi amal li nga xamante ne mooy gàmmu gi nag ñu ngi ciy ànd ak ku ñuy wax Mansour Gueye dëkk fee si campement Ngeexoox moom mooy amal li nga xamante ne mooy guddi gàmmu gi fa tabaarakallaahu kon programme boobu la leen Sangap TV doon présenté ngeen topp ak ñun programme boobu lépp lu am ci bis bi rek danañ ko wanalee ak yéen ñi seetaan yéen waa téléspectateurs Sangap TV officiel yi ñu ngi leen di ziar bu baax di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
soppay Serigne Babacar ma ne ku sopp Serigne Babacar jugalu taxaw julli taxaw yéen xanaa Serigne Babacar julli taxaw ku sopp Serigne Babacar julli taxaw julli taxaw sama Babacar si day nitu Yàlla ay nitu Yàlla nitu Yàlla amul sëriñ dadaalan sa seede rikala ci kaw turas dëri xam-xam ku dem si kër taxulaa mel ni sëriñ waxul saada ci Babacar mu saada ci Babacar mu xay di sa Tidiane Cheikh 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 Ustaz Bari Insa nga jéggi Insa dégg ñu ne diw Tijaan la woon waaye génn na ci Tijaan li Bari Insa nga dégg ko Bari Insa ngeen dégg ne diw Tijaan la woon waaye nekkatul Tijaan génn na ca Tijaan la Tijaan kooku jar na ñaanal Yàlla xam nga lu tax Cheikh ko sikol Cheikh ma na Tijaan sama tarixa maa ko moom damay toog ak wu ma neex ba weer wu ma neex kon baxana laa koy def damay yëlëb ku dëgërul da ngay wate ñoo ñaan ci barke Cheikh yàlla bu ci génn Cheikh ma da Tijaan Cheikh ma da Tijaan Cheikh ma da Tijaan yàlla xilam mata saadiq la ilaha illallah baal ma dama la ko ci jóge wasak ñëpp mu xëy ñu koy jaamu yàlla te buñ koy jaamu yàlla mu dimbali ñu ci nangul ñu ko te mu musal ñu ci ñi mooy yàlla lépp lu naqar yàlla yéen ñu kal sëriñ doomu aadama kat mënul dara xamul dara yàlla koy musal jubal ko yàlla ñu yàlla musal jubal ñu yàlla koy musal ko ci lu bon yéen yàlla musal ci lépp lu bon xiir ñu ci lépp lu baax xiir ñu it ci bëgg képp kuy jurit yàlla ko yàlla def ci suñu xol bi def ko ci xolu jurit yëpp ñu mën a ànd bu rafet yàlla gërëm ko yonent bi gërëm ko saaba yi gërëm nañ ko sang yi nga xam ne ñoo wootu yonent ak saaba yi gërëm yàlla yonent bi saaba yi Cheikh Tidiane Cheikh Ahmad Bamba ak ku mën a doon Cheikh Abdou Khadir ñëpp li ñu sàkku ci njaboot bi ak bokk yi moo dañuy yëpp topp yàlla bañ koo mooy bëggante boolante yàlla ki bind ñëpp moo ñu ne inamal mu'minuuna ixwatun faslihu bayna axawaykum wattaqullaaha la'allakum turhamuun. nii nuyoo bi yóbbuwaale nuyoo mbooloo bi ñu àndal yépp jógee sangab ak ñi ñu fi fekk di nuyu chef du village bi ci turu sëriñ bi di nuyu borom dëkk bi mooy chef du village bi waaye nuyu imaamu ratibul akbar Mawlana Seydi Haaji Malick nag radiyallahu anhu daf ne tamma wajal bahrul bahri sanbi yaa siixati wa innani rabbil xiftul xarqi yàllaahu mu ne yàlla man daal maa ngi jàkkarloo géej goo xam ne
moo alagoon ñoñ Nuux alak ñoñ Muusa waaye itam waa kër Aad ca lañ alkoo ñi yàlla jéppi itam pour alag leen ci la leen alag mel ni dañ ko laaj géej googu gan géej la mu ne mooy géeju bàkkaar yi nga xam ne dangay bokkaaleeg sa borom te yàlla du jéggale bàkkaar boobu mu ne maa ngi dëgmal géej gi nag yow yàlla te fas naa yéene it jàll géej googu te bëgguma ciy lab waaye wa ma safinatu nag turja xayru rahmatikal ne ko gis naa ne bi ma la waxee lool rekk nga ma indil gaal goo xam ne moo peeg sa yërmande démb ak ju tey mu yonent bi alayhi salaatu wassalaam gaal googu ci laa yëpp taalibe tijaan yépp jàll ak ñoom ci géej googu ñu indi nag tem boo xam ne dañu ci wax ne wa xooloo li naasi xusnan yàlla ne yonent bi wala tujaadiloo ahlul kitaabi ila billati hiya al ahsan ne ko ñi nga bokkalul diine turu diine te bokk ak ñoom diine laa wax bu kenn manqué sa morom respect ci li ngeen di waxtaanee parce que téere yépp maa leen wàcce mu ne ko téere yi jóge asamaan jógewul ci malaayika jógewul ci jinne ci man yàlla la jóge te ne téere yi bi ñu jógee ci man it ñama ko doon jox démb ak barki démb ci lañ jaar ba agsi ci man kon nag ki nga bokkalul diina waaye bokku leen turu diina waaye yéen a bokk diina ndax yéen a bokk benn borom wala tujaadilu ahlul kitaabi ila billati hiya al ahsan wa xooloo li naasi husnan yàlla nee na ki nga bokkalul diine fexeel man ngeen bokk lekk te naan mu ne ndax ndox mi maa ko wàccee mun ngeen bokk lekk ndax ina sababna amma asaban suma saxatna al arda saqan fa anbatna biha habban ila axiri kon lekk leen ba suur mayente ndox naan wa xooloo li naasi husnan nee na itam ki nga bokkal benn dëkk te ngeen bokk tool te bokk leen tool waaye am na digaloo bu jaar seen diggante yéen ñaar ba wante baaxul de ki nga bokkal tool bi ki nga bokkal tool bi te bokk leen tool bi yéen ñaar waaye am na lu leen séparé muy digaloo sa doom jógee ca àll ba ñëw na la bàyyi diw def fi mu doon yem ren yemul fii dugg na ci sa biir tool yàlla ne ma bind suuf si jox leen ko ngeen liggéey ci wa quuloo li naasi husnan bu leen coow ci digaloo bu leen ci saagawante ndax li ngay parti pour liggéey ci wóoru nga muurloo ko wala déet kon wa xooloo li naasi husnan ki nga bokkal ci biir dëkk bi yàlla atte yow ci sa jëm bopp nga soxlaal ko moo xam jabar nga soxla ci biir këram wala boog sëy ba am na problème te ba nga ñëwee yéeneeg pour mu jox la doomam la amoon yàlla ne ni ma daganalee sëy noonu la daganalee taste waaye bu diggante ba jeexee it bu mu tax nga saago ko wax xooloo li naasi husnan wax lu rafet Seydi Ahmed Tijaani nag radiyallahu anhu
bi muy indi tariqa bi dafa indi tariqa bi pour mu nekk taaru l'islam bi waaye indi tariqa ba it tëgg ko ci làmmiñul xikma boo xam ne ki nga xam ne dafa yaroo ci biir tariqa bi dootul sañ a ñaawal jëme ci benn doomu aadama wa qulu li naasi husna wax ju rafet rek cheikh ne ci biir wax ju rafet ji dama lay wax yow sama taalibe bi na la bu la kenn man ca tool ya pour nga bay loo xam ne bu ëllëgee nga man cee góor ndax góor dafay am ci lu muy góor wa qulu li naasi husna boo jógee ca tool ya Seydina Cheikh nee ne la ma lay dénk mooy nga daw ca daara ja fexe ku ne baa nga ne baa ku ne siin nga ne siin ku wàcc xisib nga wàcc xisib ku la manul ca toole manul la ci daara ji bu ngeen dajee itam wa qulu li naasi husnan wax lu rafet boo jógee ci daara ji Seydina Cheikh ne maa ngi lay formé ca jàkka ja bu la fa kenn man buñ ne allahu akbar nga ne allahu akbar ñu ne asalaamaaleykum génn jàkka ja Cheikh ne toogal na nga bàkkal ma yàlla waskur rabbaka isaa nasayta toogal ca biir jàkka ja nag bàkkal ma yàlla ci istixfar bàkkal ma ko ci salaatul fatih bàkkal ma ko ci laa ilaha illallah bu ñu demee nag yow su boobaa nag nga yore maanaam jikkoo malaayika fa ka annahum waxtul nasaati li ahlihim wa li qawmi bi wasifatil sultaani Seydina Cheikh ne foofu lay xaar sama taalibe ñu génn nga dóor ko nga wéet dóor ko nga wéttaliku dóor ko nga pare nekk abdu rabbikal saalih wa qulu li naasi husnan yàlla nag ne loolu Cheikh ne dama fexe ba loolu ma pikiree ko muy fondation sama biir tariqa moo tax Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum dafa wax ne faka annahum waxtul nasaati li ahlihim wa li qawmim bi wasifatu sultaani waaye mu ne ca laboratoire ba nag war a aytu annaka lil risalatul amilun mu ne ba gor ñi ñëpp dajee ak taabi dajee ñu natt la ci àndaar ji yow Seydina Cheikh ñu gis yan bi sa maam bi yenu woon ci xatmal anbiyaa i imaamul mursalin mu ngi ko yenee ko ci sa kaw mu ne te aqtaab yi yëpp ngi na tekk misli bi misleka namlatun qad qaatabat nafsum na daawudin bi xayri lisaani nee na keroog man ak sama morom ñun ñëpp ñu nga tuutee ca laboratoire ba ni xorondong wa doon wax ak yonente yàlla Suleymaan ñun awliyaa yi ñooy xorondong yi Cheikh moo doon Suleymaan keroog wa qulu li naasi husnan Serigne Cheikh nag ne ne bi mu yëgee biñ ko yénnee ko la yan bi nag ma jàngat ci kaw nag ba ci suuf wa alimtu annaka baxdu sirul amaani ci laa xam nag ne secret démb secret tey bu suba bu ëllëg yépp yàlla nga ko teg ci sa loxo pour nga servir ko jaam ñi yow Seydina Cheikh kon taalibe Tijaan wa qulu li naasi husnan moo tax boo gisee ci jamono mu am jafe-jafe ñépp dañ tënkul ci lefi mag ñi bàyyi parce que murid bi ne moo gën Tijaan xamagul boppam Tijaan bi ne moo gën murid xamagul boppam parce que Tijaan bi lim jotagul ak murid bi lim jotagul mu ngi fi te mooy wa rahmatu rabbika xayrun mimma yajmaun mooy yàlla xam yaay kan ni nga toll ci moom mu téyel la boppam parce que loolu la ñuy xaar Cheikh ne pour ñu nag taalibe yépp wa rahmatu rabbika xayrun mimma yajmaun kon nag wa qulu li naasi husnan moo tax kii yarawoo tey ci këru diina te tariqa Cheikh Ahmed Bamba tënk ko waaye yëgagut ba léegi ne Cheikh Ahmed Bamba mooy ndono yonent bi Cheikh Ahmed Bamba mooy alquran jiy dox Cheikh Ahmed Bamba moo làmbaayoo takkaayu l'islam yow mi ne murid nga fekk xameegula lool sëg murid des na ndax ibadatullahi biñ gën a soxla mooy muhabba
tuuba li habdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw hubbin aw hadiyatin. kon ki ne murid la na fexe ba jikko Cheikh Ahmed Bamba ji nga xam ne juróom-ñaari at yi mu defoon ci àll bi te tubaab bi yaakaaroon ne moom am na la mu soxla woon te mu wax ca ne ij'al ruju'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma xalqi jami neeraana bañ ko laajee na ko sa liggéey bi loo ci namm mu ne maa ngi ñaan at yeeg weer yeeg bis yeeg heure bi yëpp yàlla def ko mu nekk texe ummatal muhammadiya la wax kooku ëpp na murit kon kooku ëpp na murit moo tax boo bëgg a noppul da ngay xam ne ku jub nag njabootu yonent bi alayhi salaatu wasalaam su ko defee nag Seydina Cheikh suñu dellu see ci moom da ngay gis ne tarbiya bi nga xam ne moom lañ soxla nit ki yor ko ndax doomu aadama mooy aalamul akbar dañu fexe ba li nekk feer ci yow istixfaar bi te nekk géej ci yow Seydina Cheikh dafay fexe ba géej googu dootul far li nekk laxma ci yow dafay fexe ba laxmu boobu dootul tàqale ko yow li nekk deret ci yow day fexe ba deret jooju ismu lay laasam bi moom lay doxee moom deret ji bu ko defee ki nga xam ne tey dañ la wax na la yow ab tiijaan nga boo xam ne da ngay dugg ci biir tariqa bi te jàpp tariqa bi lañ ci soxla jikkool muslim liggéey ci biir loolu ba muslim bi yóbbu la ci al imaanu billah bu la yóbboo ci imaanu billah ñu fexe ba liggéey boobu yóbbu la ci al ihsaan ñu gisal la na la nag al islaam islaamul islaam ci biir islaam seex ne sama ñoñ laa koy pikir ñu indiwaat imaan cheikh ne al imaanul imaan mu ne sama ñoñ laa koy pikir ñu indi ihsaan seex ne ihsaanul ihsaan sama ñoñ laa koy pikir moo tax bi nga jaayantee ne yow da nga fas yéene nekk tijaan keroog bi nga jaayantee nekk tijaan juróom-ñaar fukki junne kiiraay yi jaar sa diggante xay bu yëpp dagg nañu gindee ko am na beew dootul am parce que li ngay bakk moo téye Sénégal tey baatu istixfaar bi ngay bakk moo téye Sénégal tey moo tax dañ bëgg géej gi tànk yaa ngi ciy tudd baatu istixfaar géej googu du ngacc te géej gi bu ngaccul dootoo wax ju ñaaw mukk jëmale ko ci jàmbi kon wa xooloo li naasi husna moo tax ki la wax ne moom tiijaan la te làmmiñam wi nga xam ne moom moo sax ci biir géej googu waxtu wu nekk mu jaw gaal gi nekk ci biir géej gi teew jeeg moom ci tefesu bokkaali yàlla da nga koy laaj ban tiijaan nga Sëriñ Cheikh Tidiane si daf ne aqasu walakin laa li xulqi taahirin wa ataw walakin laa li qalbil xaan in al xayaata taaduhum ka sayaada ku ñu bakk xalifa Cheikh bi nga xam ne xilaafaam boobu la benn xilaafa moo sëñ Babacar Si waaye loxo ca kaw xilaafa Cheikh al Xalifa moo njëkk a doon lu bàyyam ci Sidna Muhammad ba ci moom Aboubacar Muhammad juru ko Omar Aboubacar Muhammad juru ko Ousmane Muhammad juru ko Ali Muhammad juru ko xilaafa ngay dem lii jëm ci Abdou Khadir Jeylaani lii jëm ci Cheikh Ahmed Tidiane Cheikh Ahmed Tidiane jurul Mamadou Ghali jurul Cheikh Omar Fouti Cheikh Omar Fouti jurul Alpha yi ma yor ba ni Cheikh Omar Fouti jëlee xilaafa gi jox ko Cheikh Seydi Hadji Malick ni ko yaay xalifa Cheikh ci kaw suuf yaay xalifa Seydina Mouhamed ci kaw suuf yaay xalifa yàlla ci kaw suuf Seydi Hadji Malick di dox ba jeexal
geesu ñooñu ñu leen nag li ngeen ma déggoon kan laa ko war a jox ñu ne ko sa doom jooju ñuy wax Babacar moo ko moom. Babacar moom nag moom lañ fàkk dama bëgg ku sa bëgg sa aajo faju fekk ma fii joxe ku bëgg sa aajo faju laa wax fekk ma fii ñëwal nga jox ñëw leen fekk leen ma ci taabal ñëw leen ku bëgg sa aajo faju yéeneen li nga am nga ñëw teg ko ci taabal bi ñëw leen ci suñu Babacar si waaw ku bëgg sa aajo faju ñëwal ñu doog a continuer conférence bi tey dañuy continuer ba minuit incha allah dama commencé gaaw ñëw leen ci taabal bi ku bëgg sa aajo faju ñëwal barke Serigne Babacar si aajo wala Seex Xaadim ñenn tiijan ni may dooni bari moo day baay waxayati li nga fàggul commune de Médina Sabax waxuma Thiamène Sénégal yi woowu rekk doy na jaamu yàlla ndax wax naa la waxtu bu ne at bu nekk di nga fexe ba dereti Maulana Seydil Hadji Malick taxaw ci suuf si te loolu texe la ndax sëriñ bi ñu ñu fekk see mu ñu fekk si ci ñuy nettali ci xasida sëriñ Cheikh bi muy wax ne aqasu walakin la li xulqi taahirin nee na yow mi jàpp ne tiijaan nga te bu ñu la opéré du ñu fekk jikko yonent bi ci yow sëriñ Cheikh ne doo tiijaan ñu ne ko luy jikko yonent bi mu ne nga fexe rek ba màndu ci sa digganteeg say morom wa xoolal li naasi husna mu ne aqasoo walakin la li qalbil xaani ki ñu ne tiijaan nga te bu ñu opéré sa xol duñ ci fekk yàlla boofu ci mu ne doo tiijaan ndax laa yanfau almaalun wala banuna ila man ata allah bi qalbin salim kooku taalibe tiijaan bi la ñuy déposé dossier am lu jiitu barsàq ci loolu sëriñ Cheikh ne bu ñu ubbee sa xol te fekkuñu yàlla loose ci biir xol bi mu ne ba tey itam nekkuloo tiijaan ñu ne ko kon ñoom ñu ne tiijaan lañu lan lañu mi noon in la ayaatu ka taadum ka sayaada yow mi waaxu jéggi manding bi dem taxan matt moo jariñoo matt mi nga taxan yëguloo ne boole nga ci matt gu tooy pour mën koy jëfandikoo ci sa kër gi te du la jariñ xam nga woykat bi wax na ko léegi nee na seex at bu nekk mu yël bu mbaxana mi ñi duwul tiijaan wadd xam nga lu tax fa daxruka la tuqaribu sultatan xam nga samaan yooyu mu tudd Seydina Cheikh samaan yooyu ñu tuddal ko dafa am ay samaan yu am dafa am samaan bu ñuy wax fitra am samaan bu ñuy wax asru am samaan bu ñuy wax daxru am zamaanu zamaan samaan yooyu benn bu nekk dafa am jikko yàlla bu muy àndal waaye samaanu daxru nag biñ koy jox Seydina Cheikh booba insaanu lam yakun shay'an mashkura loolu tax nag mu nekk xutbil maktum nekk barsaxul barasix nekk taajul aarifin moo tax sëriñ Babacar Si wax ko ne ko baytal wilayati la misbaaxul salaami wa miftaaxul kunuusi wa xatmun kullu lil hiiji ak ki nga xam ne boo jonkanee ci keppaaram wala nga seen limibeeram yàlla jox la maqaamam waliyu ki nga xam ne boo ko soppee ñu jox la koom-koom te koom-koom du alal mooy doylu ki nga xam ne boo ko soppee bu wali yu taxawee itam nga nekk ci seen ko parce que jox nañ la maqamam waliyu lahil kamal jamono boobu nag ñu jox ko Cheikh Ahmed Tijani muy daxru boobu zamaani yëpp ci lañ lab ci biir samaan boobu moo tax su fekkee ne da nga wax ne ab taalibeem nga te nekk gi nga nekk tiijaan du la teree wax naka sa dul noonu doo def naka sa dul noonu demal nga seetiwaat sa bopp tiijaan du fen su fekkee ne nekk gi nga wax ne moom nga nekk tiijaan du la teree sàcc delluwaatal nga seet sa bopp parce que tiijaan du sàcc su fekkee ne wax gi nga nekk ne moom nga wax ne moom nga nekk tiijaan te terewul lay def lépp lu xam ne ay fawaahis la ak ismi ci ay bàkkaar delluwaat nga seetiwaat sa bopp sa tiijaan matul cheikh nag fexe ba
yooyu nga xam ne mooy mankiloo nit ki ba bu ëllëgee diggante mu ak boroomam mu am ci lay mu am buum gum la ci yeewu waaw na la nag bi ma la ci yeew boo ci tënkoo yaa ngi bokk ci faqtulu anfusakum fa taaba alaykum toujours rek bakkan bi doo ko may jàmm yaa ngi koy rey toujours rek bakkan bi doo ko may jàmm yaa ngi koy naxtaan toujours rek bakkan bi doo ko may jàmm yaa ngi koy won yoon bi nga xam ne ci ngeen di jaar ci baatu istixfaar ñett yi ci taxaw yépp ci baatu istixfaar waxtu woo jëng duggee ci biir tariqa bi rek yàlla sédd na la ko xafaaran yursil aleykum samal midraara ci ki ko soxla pour nawet wa yumdikum bi amwaalin commerçant bi bëgg a dem Dubaï wa yumdikum bil banina ki nga xam ne doomu góor njaboot gu góor amul ku ko jàppale bu ëllëgee mu ragal ñu song ko wa yumdikum bi amwaali wa banin waaw yàlla nag a ngi laajte ne maa lakum laa tarjuuna lillaahi waqaar lu tax du ngeen ma respecté man yàlla moo tax bi ñëwee rek Seydina Cheikh lim la njëkk a wax mooy foog nga respecté sa borom ndax wa maa kaana laahu yu'azibuhum wa antum fiihim wa maa kaana laahu mu'azibuhum wa hum yastaghfiruun Cheikh ne foog nga rey sa bakkan bi ba nga xam ne yow doo tàggoog yonent bi te tiijaan bu mënul taxaw ne moom tàggoowul ak yonent bi matuloo tiijaan parce que doo tàggoog yonent bi te ci biir istixfaar nga koy amee nga pare li gën a ñor yàlla mooy nga jullil ko ci yonent bi te yàlla bi mu jullee ci yonent bi biñ ko laajee Seydina Cheikh na koy jullig yàlla ci yonent bi la mun a ay jëf la nag du wax moo tax mu tudd ko ca allahumma salli wa sallim ala xayni rahmati rabbaniyati wal yaqutati al mutahaqiqati al aitati bi markati al fuhumi wal mahani nee ne yàlla ñu ngi lay wax sa bëtu yermande bi nga xam ne bi mu tooyee leen maa ul xaqiqa ba la nekkoon xeer doon xeer taña tiitaru ci bant te sañatul ko tiitaru wax ñu jullil ñi ni nga tolloog sa yermande ci kooku al mutakawinatul addami sahibul xaqi rabbani lañ wax al barq lasi bi mu soni lar bi at malian li kulli mutaarid min al buhari wal awani boo ko toppee ba ci wa noori kallaamee la si malata bihil kaw naka ha itati bi am kanin makani allahuma salli wa sallim ala al ayni xaqi lati tatajalla minha hurusul xaqaiqi aynul maarifi siratika tamil astam allahuma salli wa sallim ala talhatil bil xaqi kansul ahsam ifadati minka ilayka nooril mutalsam mag ña laq ko fa Cheikh Ahmed Tidiane mi nekk Fadu Jaam bi génne fa ñeen fukki tomb ak benn boo ko calculé mag ñi di ko tëgg ba ci fukki xaraf ak ñaar ba mu yàgg ñu tëgg ko ci ñett Serigne Cheikh ne baaun tasirun tanaqulan wa bi sayriha waladatul xututum sayidil bunyaani maa nuqtatu tawxidun qablu bi xusiha maa basatul qatitu yadi lisaani tuwiyat bi tawratin kalimen wa wuriyat bi makkamin injili bi ruhban mu ne yonent yàlla Insa la mu doon tiitaroo toj géej gi ak Moussa ñëw leen fii nii mosuma def lii waaye dinaa ko def ñëw leen ji kon am na lu xew Serigne Cheikh nag loolu la wax mu ne tur wa nag lawlaaka ma saharat lana al asmauhu ramzan li kulli xaqiqatil wa kiyaani nee na ko bu nekkuloon ak yow yonent yàlla aadama du génn ca aljanna ja ndax tur wum tuubee ba génn ca aljanna ja yàlla joxaat ko aljanna yow na ko Seydi Ahmed Tijani su nekkuloon ak yow tur wa xamaloo koon yonent yàlla Moussa du toj géej ga fan falaqat fa kaana kulli farqin wa tawdil asim wa aslafna samal aqin wa anjayna Moussa wa man maahul ajmain bu duu doon ak yow Cheikh Moussa du toj géej gi mu ne ko waaye nag Insa dekkal gam doon dekkal nit ñu deeñi ci bàmmeel yi ne ko ñun sa taalibe yu ndaw yi sax dañ koy def ñun say Cheikh Ahmed Tijani kon bu duutoon ak yow Insa du dekkal kon ci biir loolu nag tur woowu moo indi tey Serigne Mor Jàmb si fii tur woowu moo ñu jox maam Seydil Hadji Malick ak njabootam radiyallahu anhu tur boobu moo ñu jox kër Alaaji Abdoulaye Niass tur boobu moo ñu jox kër Cheikh Ahmed Bamba radiyallahu taala anhu kon tur baa ngi noonu mag ñi nag kenn ku nekk la la ci yàlla sédd ak sag doxalin
cheikh nag dafa fexe ba rabbaleel ñu ko ci biir salaatul faati ak wasifa wi nga di ko laalaale nag jël ñeen fukki xaref yeeg ñaar safa wa samaani yeeg ila axir su ko defee nag sëriñ bi su ko defee nag léegi loolu mooy comté bi looloo tax ñu ne la tijaan dafa am tijaan am tijaan am Cheikh Ibrahim biñ ko laajee tijaan mu ne ki nekk ci laasim bi yor ko bi ñu ko laajee tijaan mu ne tijaan mooy ki ko def ba pare boole ko wér fa sikar sa ajjuma ak lépp biñ ko laajee tijaan nag mu ne la darrahum tanafusun fii faani iskullu ma yaraw na xiinal faani mu ne boo demee ba àgg ci nag mu ne dootoo yëg sax na nekk nga yow nit ki waaye nag da ngay am fanaawul baqaaw di del si di dem kër yàlla di dellu si konku dugg sa biir nekk moo tax ñu ne boo nekkee tijaan piir te bis bu nekk nga dugg sa kër way jur bu góor xamuloo malaan ma muy fanaanoo nam mel jaratul ngay laasim parce que ku yàlla recevoir juróomi yoon ci bis ba léegi te xamuloo càngaayi suñu borom la taqusu sinatin wala nawmun lahu ñu ne léegi nag loolu la moo tax cheikh nekk tariqa bi nekk trésor comme googu la ñu jox léegi boo ko defee bu la yàlla recevoir indiwaale nga turi sooy nelaw indiwaale nga turi sooy lekk indiwaale nga turi soo demee ci néeg bi indiwaale nga turi yaa ngi ci tool yi indiwaale nga turi dee nga yaa ngi ànd ak turi sa tiketu aljana yaa ngi koy décorosé ci sa biir bàmmeel jëm barsàq wala yara fi quburim xayra ma yubasirun Seydi Hadji Maalik loolu la wax nee na kenn du fa gis lu lay tiital wala lu ñu leen du fii amul ci taalibe tijaan kon tijaan leen waay seyxu tijaan yëkkati leen moom seyxu tijaan la si saa tariqatuhu la si saa tariqatuhu bayna al bariyati burhanan barahini abda wilayatu rabbi wa adamu bayna al ma'i wa tini alhamdulillah ñëw na ko defee moom itam comme ñun ci école am la ñu génnee ñu ne tekk nag di ñu déglu waaye lim ñu jàngaloon rek la ñuy tari moo tax ko defee nag du ñu ragal luñ ci yàqi danañu corriger ci biir rek wa tabarakallah waaw sëriñ bi jërëjëf waaw su ko defee rek ñu yeggali rek man leen a jox nag ku defee borom xam-xam yi sànni ci ndax ñun suñu conférence toujours man du ma nangoo passé 45 minutes delloo rajo bi borom xam-xam yi fi nekk waxtaan dolli waatante ndax loolu la mbir mi noonu lañ koy doxalee incha allah ko defee rek dañ toll woon ci phase bi ñu ne ñu góorgóorlu yar suñu bopp dañu toll ci jamono boo xam ne ndaw ñi sawar nañ ci jaamu yàlla waaye nañ fexe ba xàmmee leen ni ñuy jaamoo yàlla moo tax tariqa bi nag dafa ñëw moom pour yar nit ñi redressé waat wàllu jikko yi képp ku xam ne sa waajur dafa nekkoon tariqa ci tariqa bi demal ca wasila ba mu nekkoon nga yeesal sa bopp du tere ñi nga dëkkal ñoom it am nañu fu ñu féetee ñoom it ñu dem ca la leen yàlla sédd su ngeen dajee ci pénc mi waqulu linnaasi husnan ñu bokk dajee ci pénc mi mayente jabar waxtaanee fi kër yi waxtaanee fii tey njaboot gi waaye dafa bokk ci li nga xam ne cheikh du koy pardonnele sa way jur yar la ci biir tariqa tijaan yi ba nga màgg ci nga ne safeet génn ci
ndax ñàkk kilifa dugg ci leneen mais Serigne Touba ma nga wuti Serigne Touba ma nga wuti nitu jàmm la Cheikh Ahmed Bamba ma nga wuti nitu dëgg la wowul kenn ci biir tariqaam bi ne la bàyyil tariqa tijaani dugg si ci tariqa murid nañ bàyyi jaxase dafay yàq suñ jaxasewul jàmm dina am waaye nag doo nekk ci benn mbir fekk mbir miy fonctionné nga dugg ci beneen mbir indil ci nit ñi jafe-jafe wa xooloo li naa si husnan kilifa yi nañ am fayda ci seen bopp gis nga man place bu ma nekk gëñ naa ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Serigne Touba sax la ñuy gën a wattu ci Cheikh Ahmed Tidiane parce que ñun duñu nangu benn ku wax ci nitu yàlla jëmee ci moom lu ñaaw waaye nag dafa bokk ci ndaw nga naw sa wayjur ca la mu jàppoon nga dund ci du la yàqal ak sa dëkkandoo dara kooku itam la ko bàyyam jàppoon mu dugg ci jàpp ci loolu moo gën. dafa am foo toll rek. te bëgguma mu raw ma. waaw ma dimbalee la ko ci sa waxtaan. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ngeen jéggal ma rek sëriñ bi dafa am fu mu toll. ci diggante sëriñ si. rawatina Cheikh Ahmadou Bamba ak Cheikh Seydi Hadji Malick. ak ñoom ni ñu nekk nitu dëgg. ak ñoom ni ñu jàppalantee. ak ñoom ni ñu déggoo mu am benn xisa bu ndaw bu ma leen ci bëgg a nettali ci njàngum alxuraanu sëriñ Babacar Sy ak njàngum alxuraanu Mouhamad Lamine Fall ca Mbar ak njàngum alxuraanu soxna Umu Malick Sy sama baay Mor Khoudia Sy ca Mbirkilaan moo leen ko jàngaloon ci ndigalal Cheikh Seydi Hadji Malick waaye ci ndigalal sëriñ Touba foofu laa bëgg a leeral ci ndigalal Cheikh Seydi Hadji Malick waaye ci ndigalal Serigne Touba ndax foofa njabootu Seydi Hadji Malick ak njabootu Serigne Touba dañ faa daje. Mouhamad Lamine Fall la baayam jox Cheikh Ahmadou Bamba ni ko alxuraan di rafet laa ci bëgg mu jox ko benn cheikh ba na xër ca njàngale ma ba ay bëtam muuru li ko waral mooy dafa am bis mu tari mokkalul mu tariwaat mokkalul góor gi nag dugal ko ca néeg ba tëj ko ni ko doo fi génn te mokkaloo te fekk booba góor gi topp déglu ma tari ji ba wàcc alxuraan ba mokkal sëriñ Babacar wàcc mokkal soxna mu wàcc mokkal sama bàyyi ni leen nañ leen delluwaat te Seydi Hadji Malick ñu tari ci kanamam bi ñu eggee ñu tari ñoom ñett ñëpp Seydi Hadji Malick ni leen déglu leen ma nag man ma ñeenteel leen ci tari bi xam naa xëy na man na maa fëttale ndax mag laa waaye aaye bu ma baamu ñetti yoon wala ñeenti yoon ngeen doog maa gàgganti Seydi Hadji Malick moom it tari Baqara ba minal jinnati wan naas te gagul benn baat ma ni cey booba tari Seydi El Hadji Malick tari Sëriñ Babacar Sy ak tari Mamadou Lamine Fall mi Cheikh Ahmadou Bamba yebal Seydi Hadji Malick daat ni nañu pareel Mouhamad Lamine Fall ma delloo ko sama mbokk ma Ahmadou Bamba ci li oustaz doon wax rek ñu pareel Mouhamad Lamine Fall ay bagaasam mu wut délégation bu mag yabal leen ci Cheikh Ahmadou Bamba booba Touba taxawagul booba Njaaréem moo taxaw ak Mbakke ñu àndandoo indi Mouhamad Lamine Fall Cheikh Ahmadou Bamba teg Mouhamad Lamine Fall di tari Baqara ba minal jinnati wan naasi yàqu ci dara Cheikh Ahmadou Bamba ni est-ce que Alaaji Malick man tari gi sax yéemu ma dégg fi li kii doon wax léegi tari gi yéemu ma man li ma yéem ñu jox la xale mu bokk ci beneen tariixa nga yar ko ba def ca moom lañ la defloo ba loola fees ca moom dell te ngay nitu yàlla wala ngay borom xam-xam am ay pexe yoo ko mën a xëcc ci sa bopp ba mu gëm la te Alaaji Malick xëccul xale bi benn yoon pour mu nekk tijaan bi xale bi taree ba noppi mu ni waaye nag Malick Fawad du ma gën a gore jox naa ko sama njaboot mu def ci moom xam-xam ba mu fees del te yëguma fenn fu mu ko xëcce yëguma fenn fu mu ko campagne du ma gën a gore kaay leen defaat leen délégation jëlaat leen Mouhamad Lamine Fall yóbbul leen ku ma ko ca Malick Fawad ne leen na ko jox tariixa tijaan kër gaa nga Mbar kër Mouhamad Lamine Fall mu xaddam Cheikh Seydi Hadji Malick la waaye njabootu Cheikh Ahmadou Bamba la foofu la góor gi toll ci waxtaan bisimilah. waaw alhamdulilah
sëriñ bi nag xam naa ne moom gàmmu na ba pare waaye comme Seydi Hadji Malick li mu wax rek laay wax innal awalima haaliha wa saafilaha ashiatun talahat min afdalil nusami kon nag lu xew d'accord waaw ñun ñu ngi ci julli voilà dégg nga Maodo la mu wax innal awalima haaliha wa saafilaha ashiatun talahat min afdalil nusami dégg nga njëkk ak teraanga gi niñ ko delluwante ñoom ñaar sëriñ bi ci loolu Oustaz Abdoulaye Gaye Tijani nii ñun sëriñ bi ñu jàngal mook moom ñoo bokkoon benn jamiya bu ñu nekkoon Oustaz Abdoulaye Gaye Tijani di njabootu maam Seydil Hadji Malick Alaaji Aliyun Jaabo di njabootu Cheikh Ahmed Bamba radiyallahu anhu ñun moo ñu dalal ba li ñu xam ci wàllu xam-xam jaaruñu ci beneen loxo bi mu paree ci ñun def nañu danaa leen won lan mooy tiijaan danaa leen won lan mooy murit biñ toogee mu ne ñu njubug yàlla gi mooy leeru Cheikh Ahmed Tijani njubug yàlla gi mooy leeru Cheikh Ahmed Bamba te it da ngay xool ne Ablaye wóor na ko léegi la fi bàyyi ko tey ñun ñi nga xam ne ñun la formé woon ci ndaw ñooñu tey bu ko neexoon kenn ku ne bu la joxee loxo da ngay sujjóot waaye ku ne daf la ne delloo naa la ci la sa bàyyi nekkoon te kenn dootul la ci nax kon pour dëggal la wax ji léegi na la mag ñi ñoom noonu lañ daan doxalee teraanga xam naa kon maa ngi agsi ci cëppaandaw bi ñu fexe rek rafetalee ko noonu ndaw ñi ngeen góorgóorlu dem jàppi tariqa bi tariqa Cheikh Ahmed Tijani ngeen góorgóorlu ci ndaw ñi nga xam ne aussi itam ñu ngi tënku ci tariqa Maulana Cheikh Ahmed Bamba nañ ci gaaw ngeen góorgóorlu ci te ngeen bàyyi bañ tàng taalibe muriti nanguñu wirda mawquus te Cheikh Ahmed Bamba daf ko joxe dañ ko war de wirda ni ñuy wirda ñun taalibe tijaan ni ñuy wirda laasim noonu lañ war de wirda mawquus mais mag ñi rek ñoo ko ciy def mais ñu bari ci ndaw ñi mais mawquus Cheikh Ahmed Bamba daf ko moo ko andi nañ ko jël di ko wirda mag ñi kenn ku nekk dafa am loo indi pour jaamoo ko yàlla nañ góorgóorlu ci li ñu fi bàyyee suñu ci góorgóorlu yàlla mën nañu defal tawfiq su ko defee nag ñu ngi wax rek ne allahumma yaa man la tadfaka taatana wala tadruka maxsiyatana taqabal minna ma la yanfaaka waxfir lana ma la yadruka ilahi bi qurbil xaarifina imamuna rajai wa qawsi li ilahi wasilati xitaamu nisaami lil wilayati jumlatan bihi artajil qufrane min kulli salatin bihi artajil fathil maqalika kulliha wiqayatuna tijani min kulli shiddatin wa bi wajhika saafi bi wasil bahirin umul kitaabi qati wa salli ala sayidina muhammadin kama yanbaqi lana an nusalli alayhi wa salli ala sayidina muhammadin kama amartana an nusalli alayhi sirra miftahul halamin min hadami ila alwujud الفاتح القاتم والقاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم ودحناكم مولاكم بركة باي بركة مالا جبد الله توفيقك تيسير حفظ يا ربي يسر لنا ولا تعسر علينا سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بركة ينتبه الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا أبي القاسم محمد صلى الله عليه وآله إخوة الأعزاء وفي رأسهم سيد الكريم المحاضر سيد عثمان توري والزيد الكبير اسمه الشيخ فضيلة الشيخ محمد جمسي نحييكم تحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
bokki jullit yi xafla bi nekk ci biir tànt bi ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam mooy mucc ak barke ak yërmande yal na yàlla dotti ko ci suñu kaw ñu ngi nuyu jiital ci nuyoo boobu nag njëriñ lu màgg lii nga xam ne suñu mag ju baax ji moo ñu ko fàggul muy Cheikh Abdoulaye Gaye At-Tidjani yi ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax da wax ne li wolof di wax lëg bu lekkee alam na gërëm yàlla ak tooy ñun su ñaamee nga ne lii kon tey nañ la gërëm di si teg suñu tooma Ousmane Touré masha Allah conférence bi leer na wax ji leer na jërëjëf yal na yàlla barkeel xam-xam bi te def ci nit noppi dégg ak topp ñu ngi ki ñu waroon a njëkkee nag mooy fadilatu Cheikh Mor Diame Sy ñu ngi lay nuyu bu baax di la jox sa wàccuwaay di la sagoo di kontaan it nag ci bis bii tey incha allah kon ñu ngi gërëm ñëpp ñu ngi sant ñëpp de jiital ci sant gi nag comme ni ma ko waxee léegi saydi bu mag bii di al oustaz Abdoulaye Gaye At-Tidjani yi xam naa wax ji daf ma xaw a bett ndax préparé wu ma ko woon te it léegi la ñëg si xanaa li ñuy wax ne al ikraamu la turaddu loolu rek la waaye kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax di wax rek di fàttaleku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñu waxoon nañu ida marartum bi rawdatin min riyadil janna farta'u xiila wa ma riyadul janna ya rasulallah qaala xalaqatu sikri mu ne bu ngeen rombee si tooli dari ajana yi na ngeen fa jadd dagg sa pom ba walla sa banaana ja lekk ñu ne ko lan mooy tooli dari ajana mu ne mooy place yu demee nii ñuy tasee de siikar kon ku fi mën a teew yal na wóor nañ yaa ngi si biir tooli dari ajana yi da dagg kon yal nañ bokk si ñii siy lekk si barkeb alquranul karim ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax de sant nag délégation bi nga xam ne ñoo bàyyee ko Ngayan te suñu rakk Abdou Sow Gaye jiite ko nee na programme bi man fii laa yëgee ne moom lañ ko tuddee teew na mu ngi nii ànd ak délégation bu mag a mag a mag ay soxnaam ak ay doomam ak ñépp ñëw nañ te lii moo leen indi di leen ñu ngi leen di wax na leen jërë ngeen jëf yal na yàlla fayal ñu leen yal na yàlla fay leen lii rek moo am njëriñ nañ góorgóorlu ci lii seydina seydil awwalin wal axirin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum bi ahsanin ila yawmi din asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew ñépp góor ak jigéen mag ak ndaw waa di jiital ci nuyoo boobu sunu sëriñ Baay Abdoulaye Gaye At-Tidjani mu jël nuyoo boobu ak siyaare boobu joxal ñu ko sunu sëriñ Baye Mor Diame Sy jóge ba Tiwaawan kon ñu ngi nuyu waa Tiwaawan di leen siyaare di leen wàcce seen wàccuwaay di nuyu borom dëkk waaye itam di nuyu imam Baye sëriñ Daara Cheikh Thiam waaye itam di nuyu sunu conférencier bi nga xam ne tey wax na ba xol yëpp tooy muy El Hadj Ousmane Touré di sunu sëriñ ñu ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax a baax a baax a baax di am mbégte contentement bu baax ci jotaay bii ndax jotaay bii kat bokk na ci jotaay yi nga xam ne yàlla daf koy tiitaroo yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf koy tiitaroo mag ñu baax ñi dañ koy tiitaroo ndax yàlla nee na rek nga fiy dëgg ak yonent bi nee na ak gaa yi baax yi nee nañ te yàlla sunu borom subhaanahu wa taala daf na yaa ayyuha allazina amanu in tansurullaha yansurkum wa yusabitu aqdaamakum yàlla sunu borom subhaanahu wa taala daf ne su ngeen ma dimbalee ma dimbale leen ñan kon mu mel ni dañoo laajte ne yàlla nan lañ koy dimbalee ndax dañoo fekk muy defar asamaan pareegul
wala dañoo fekk muy defar suuf pareegul wala dañoo fekk muy defar géej gi pareegul wala dañoo fekk muy defar jaww ji te pareegul ana ban sànce lañ war a dimbalee yàlla ñu ne nañ war a dimbalee yàlla mooy ci njub googu nga xam ne moom la yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye avant yonent bi alayhi salaatu wasalaam junj na ko yonent yàlla Iisa ne ko huwa allazi arsala rasulahu bil hudaa wa diinil haqq li yuzhirahu ala diini kullihi mu teg ci na walaw kariha mushrikuuna beneen mu teg ci na walaw kariha al kaafiruun bi mu ñëwee ba ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko huwa allazi arsala rasulahu bil hudaa wa diinil haqq li yuzhirahu ala diini kullihi wa kafa billahi shahida muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon yàlla dafa yónni yonent bi alayhi salaatu wa salaam li nga ko yónni mooy njub te yonent bi alayhi salaatu wa salaam mu ne yàlla daf ma ñëw yónni ma pour ma mottali jukko yi te yaakaar naa ne jukko yi conférence bi ci la doon waxtaan mooy xooloo li naase husnan dee leen wax lu rafet di jëf lu rafet di seede lu rafet di maanaam di jëf loo xam ne ni lu rafet lay doon ci diggante mbokk yi kon yonent bi alayhi salaatu wa salaam yàlla da koy yónni ngir lan ngir mu mottali jukko yu rafet yi nee na innama bu'isa li utammima makaarimal axlaaq yàlla daf ma yónni ngir ma mottali jukko yu baax yi jukko yu baax yooyu nag bokk na ci njub te waxaat na ko ci alxuraan na ko walan tarda anka yahuuda wala nasaara hatta tattabi'a millatum qul inna hudallaahi huwa hudaa mu ne ko yoodi ak nasaraan yi duñ la gërëm yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam tànk toppoo seen diine ji waaye wax leen ne qul inna hudallaahi huwa hudaa njubug yàlla gi daal mooy njub te mooy islaam mooy yoonu lislaam kon fa tabaarakallaahu ñu ngi barkeelu rek ci li nga xamante ni benn téere la boo xam ne dañ ko taalifoon ci olof mu ñeel góor ñeel jigéen ci wàllum sëy kenn ku nekk am na loo xam ne am nga ko ci wax ji kenn ku ne am na loo xam ne am nga ko ci wax ji téere bi ñu ngi ko commencé ci baati olof yoo xamante ni ñu ngi ko ràbbulante ak aaya alquran ak wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañoo wax ne yow miy jigéen xamal ne jigéen mooy jëggën jigéen bu xamee boppam dafa war a xam ne moom mooy jëggën mural say cer ndax ndigle yow jëggën jabar tuddul jabar jabar mooy jigéen jabar ci ndigalu jëkkëram jabar mooy jigéen jabar ci ndigalu jëkkëram ma tekki ne yaay tere sa borom kër si biir këram yaral xale yi sutura ak kersa ndax ñu am ngërëm ma ne nàmpalal sa doom ñaari at ngir la yàlla wax si karim ma ne bul saaga ndax da koy rew ci yow ak yi moromam mu ñëw ci côté góor ñi ma ne jëkkër tuddul jëkkër jëkkër mooy turam balaa jabar laa joxal loolu mooy li war ci moom bul meer ba ne dama koy yar ci dépasse am ndax looloy ab cëram ma tegaat ci ne téere bi maa ngi ko tunkee jujji naddi mu laa tënkee téere bi ñaar ñi dafa ñeel góor gi nga xam ne dafa denc soxna mooy góor gi denc soxna dafa war di jox jabaram di ko jéggal jujji doy joxe di jéggale góor dafay joxe dépense di jéggale ma ne jigéen ci des jujji nadimu gi ma ne jigéen guy sëy day nangu ci lépp dégg ak muñ ndax kenn ku ne xam na ne lalu sëy neexut fa tabaarakallaahu loolu daal lañ noon nañ ko barkeeloo ci jotaay bi sedd bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu di ko siyaare it nag ak mboolem kum àndal siyaare bi law ba ci Seydi Laaji Malick ñu ngi gërëm conférencier bi mu ne fa tabaarakallaa aw na yoon lool leer na it nag waaye ñu présenté ñi ñëw ci jotaay bi ak gërëm jotaay bi mu ne ñu ngi gërëm daairatul ahmadiya daairatu aibayil xalifa ñu ngi leen di gërëm daayira boobu li ci ëpp ay jigéen la ay meer yoo xam ne sax nañ ci liñ nekkoon mu ne sax nañ ci liñ nekkoon
kenn mënu leen da ñoddi mu ne daf leen di gërëm te yàlla tax lépp lu ñu war a def ci daayira bi dañ ànd ak seen présidente muy Aysatu Cooy ak ñi nga xam ne ñooy membaram jàpp ci daayira bi xale góor yi itam ñi dëkk ci dëkk bi ak ñi nekk Dakar dafa leen di yem sax ci taxawaay bi ñuy taxaw ak ni ñuy liggéeyee ba yëfi taxawee nii yàlla rek moo leen mën a fay mu ne ñu ngi sant dëkk bi nag di sant sangab di sant gan ñi nag ñi nga xam ne ñoo bayeekoo ci mairie bi nga xam ne monsieur le maire moom lañ fi jëmal muy monsieur Ibrahima Niang mu ne monsieur Ibrahima Niang jëmal fi Macky Sall kon ñu ngi leen di gërëm bu baax di gërëm gouvernement bi taxawaay bi ñu fi taxaw ndax nit ki bu xewlee nga waaxu ñëw teewle ko war na lay gërëm ndax xew buñ koy wax mbooloo tax mu ne te Pape Ibou Sakho waxoon na ne mu ne yaar ku ci mere yàlla tooñ tukki kenn namul la xewle gisoo kenn mu ne loolu yàlla duwu ci dara nit a koy def boppam mu ne mu bantul leen li mu wax mu ne nga tukki kenn namul la kenn yàkkamtuwul nga ñib xewle gisoo kenn mu ne nit moo koy def boppam waaye yàlla duwu ci dara kon su fekkee ne lenn kenn daf la jarulul lenn bu la yàlla baaxee ba nga am lenn nit ñi suñ ñàkkee fayda bëggoon leen di jaral yàlla mooy am fayda gàntal ko kon waa mairie ñu ngi leen di gërëm ñu ngi gërëm it daayira bi bayee koo Ngayeen mu ne doomam Alaaji Moot ak daayira bi nga xam ne ñoom lañ ko bokkat ñoom ay si Malick sëñ Babacar Si Baye Daam borom jaamal ñooñu nga xam ne ñoo nekk Ndakaaru ñoom ñoo xelaat ci seen xelaatu bopp ne gàmmu gi ren dañ ko tuddee daayira Ngayeen Saba mu mel ne nag xëyu na ndax ci bëccëg bi ñuy xatmu borom dëkk Ngayeen moo fi jël kàddu nga xam ne mooy borom dëkk ba Alaaji Ousmane di conférence imaamu ratib ba kay jiite jumaa ji jumaa yi Ngayeen moo leeroog moom nii moo jël kàddu kon tur xëyu na ñaax jigéen ñi bu la joxee kàddu ba ngay ñaan nga ñaax jigéen ñooñu dëkk Ngayeen ñu góorgóorlu ci seen daayira bi mu ne loolu Alaaji Sëriñ moo ko sant délégation mairie bi nag ki ko jiite mooy Tamsir Mbay al oustaz Tamsir Mbay mu ne ak Omar Gueye ñoo dikk taxaw jëmal ci maire bi kon jot leen seen néew ne ko gàmmook Caameen Sangap ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di sant ñu ngi leen gërëm bu baax ngërëm loolu mu ne nañ ko jottali ba ci Macky Sall mu ne ñun kat jotewuñ ci moom dara waaye gis nañ ne liggéey na lii rek lañ jàpp mu ne Macky Sall ku ne xam na ne liggéey na kon soo gisee ndagam ñëw ci sa xew yóbbante ko loola mu ne duhul nag wàllu politique mu ne ñoom politique wuñ waaye soo gisee lu baax sañ nañoo wax ne lii baax na su ko defee mu ne liñ tuddee gàmm gi mooy jàmm mu ne su ngeen demee ngeen xamal ko loolu ne ko gàmmook Caameen Sangap
daayira tijaan waa Tiwaawan ya lañ tuddee seen gàmmu ga mooy jàmm wax leen ci nit ñi jàmm xéene leen jàmm mu ne loolu lañ tuddee gàmmu ga te ragal na loolu tombé na ak jamono bi léegi nañ ci ñaan jàmm yal na yàlla def jàmm yal na yàlla def jàmm réew jàmm koy lal kenn du ko wutee ci lu dul jàmm yal nañ xam jàmm jàmm rek nga mën a wutee réew xam réew ma waaye boo ko wutewul jàmm mu ne foogul nit ñi dañ ñeme mu ne loolu nag moo tax ñu jël gàmm gi tuddee ko temu jàmm yal na yàlla may ñu jàmm ñoo ànd ak délégation bi bayee ko Soma waaye Sandial Njaayeen Sandial sëriñ bi taawam la ebal ak rakkam bi nga xam ne mooy élimaani jumaa ji kon élimaani jumaa yi Njaayeen Sandial moo nekk nii ci gannaawam kon xam ngeen ne mbooloo mu bëri yoo dul am na maanaa ay imam ay kilifa ay muxadam ay boromi xam-xam ay ñu bokk ci gouvernement bi ñoo fi teew mu ne ñu ngi leen di gërëm di leen sant di jox sëñ bi mu ñaan ndax suñ toppee yëf yi gàmmu gi ci guddi gi dana feebul te liñ bëgg suñ demee ci kër ga lañ fay xewlu suñ paree nañ dellu si waat fii bu kenn manqué ñu def gàmmu gi mu cëyib ñaan yàlla may ñu tàmbali may ñu àggali wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anharan ma lakum la tarjuna lillahi waqaara wa qaala tabaraka wa taala aydan ma salakakum fi saqar qaalu lam naku min almusallin wa lam naku nut'imu almiskin wa kunna naquudu ma'a alqaa'idin wa kunna nukazzibu bi yawmi ddin hatta atayna al-yaqin wa qaala sallallahu alayhi wa sallam innama al-a'maalu bin-niyyaat wa innama likulli imri'in ma nawaa wa qaala Cheikh Mamadou Bousri faaqa nabiyyiina fi xalqin wa fi xuluqin wa lam yada'hu fi ilmin wala kiramin wa kulluhum min rasulillahi multamisun xarfan min al-bahri aw rasxan min ad-diin. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. noo ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen wàcce seen wàccuwaay di leen jottali nuyu conseil municipal waaye di leen jottali nuyu conseil départemental. ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen jottali nuyu gouvernement bi yëpp ba ci président de la république ñu ngi leen di jottali seen nuyu ak seen ziar. teewal fi monsieur Ibrahima Niang ak conseil municipal bi nga xam ne moo nekk tey ci commune bu Médina Sabakh te dëkk bi de Thiamène Sangam bokk ci mu yebal ñu ñëw teew si ci bis bi dëkk kilifa yi suñu loxo ñu ñaanal ñu ay naal yi ñu naal jëmee ko ci askan wi muy suñu mébét ñu tànn jaamoo yàlla loolu ci askan wi pare ñu ñaanal ñu ci sëriñ bi monsieur le maire ne na ngeen ko ci defal ñaan ndax am na yaakaar ci yéen di jaajëfal Baye Abdoulaye Atidjani mi nga xam ne moo ñu yenkewal xewal gi tey di jaajëfal particulièrement sunu baay sunu sëriñ sunu wasila sunu idole Cheikh Ousmane Touré Alaaji Ousmane jërëjëf vraiment li ñu fi dégg tey xol yëpp a tooy képp kuy jullit rek bëgg na ci message bi nga jàllale tey fii mooy message bi nga xam ne looloo taxoon yàlla bind mbindeef yi waaye muy message bi nga xam ne ku ko déglu te dégg ko soo fi jógee war ngaa soppeeku su fekkee nekk loo ca wax waaye di wax rek ne alhamdulilahi rabbil alamin sunu borom tabaraka wa taala duñu bàyyi te duñu seetaan waaye faw mu def ci biir umma bi ñu représenté yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba tax na saa su ne ñi ñuy fàttali ñaar yi nga xam ne moom la ñuy yonent bi bàyyee woon muy xaala laaw muy xaala rasul joggi na ko yàlla terminé aaya bi na leen pourquoi bi ngeen ma gërëm ndax lii yëpp maa ko def ci gannaaw jéggal kon bu ñu seex indilee
pédagogique bii wala organisation bii ñu koy wax tariqatu tijaaniya nga xam ne li ci njëkk mooy jéggalu sa borom te boo ko defee tàggoog bàkkaar te boo tàggoo ak bàkkaar sunu borom dina la taf tool ci gannaaw jéggalu gi nga doon jéggalu bu dee commerçant nga mu koomal sa yëngatu bu dee da ngay bay yàlla barkeel sa mbay bu dee da ngaa jërmeloon yàlla may leen njaboot gu la déggal loolu yëpp ñu dëxañ ko ci gannaaw istighfar kon bu ñu seex andilee mbir moo xam ne ni ñu sax di jéggalu sunu borom danañ ko sant beneen bi mooy sunu borom bi muy fàttali yonent bi na ko jàngal qualité bi ma jàngal classement bi ma classé ci alquran waskur na ma yutla fi buyutikunna min ayatillahi wal hikma inna allaha kana latifan khabira inna al muslimina wal muslimat wal muminina wal muminat wal qanitina wal qanitat wa sadiqina wa sadiqat wa sabirina wa sabirat wal qasihina wal qasihat wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat wa saimina wa saimat wal hafisina furujum wal hafisat wa sakirina la kasira wa sakira kon ñëpp war nañoo ñaanal seex yàlla yokk ku leer ak ngërmande parce que moo ñu andil tudd yàlla te sunu borom nee na tudd leen ma tudd leen fàttaleku leen ma fàttaleku leen waaye ñii tudd yàlla yàlla nee na xadoon na leen aljana joo xam ne ku ci dudd dootul génn beneen bi sunu borom ne benn secret la am benn code la am te mooy salaatu ala nabi yàlla sunu borom tabaraka wa taala ne lépp lu mu def moom ak kii malaakaam ñu ko defee ci secret tudd julli ci yonent bi seex andil ñu julli ci yonent bi kon bu ñu andilee tariqa boo xam ne ñett yi ñu ci tënk yépp benn bi julli ci yonent bi muy secret yàlla beneen bi muy tudd yàlla yàlla garantil ko ñu koy def beneen bi muy istighfar yàlla toftal la ci gannaaw jéggalu say bàkkaar ay avantage kon bu alaaji Ousmane ne nañu xam li ñu yàlla may muy teraanga joo xam ne bi yàlla da wax ne wala xadd karam naa bani aadama wa amal naam fil bari wal bari dara ëppul teraanga tey ci kaw suuf lu mel ni ki tariqa tijaan yi Seydi Ousmane yal na yàlla yokk la fan yokk la wér ñu ngi guddal te dañoo xaw a guddee li ñuy joxe comme message gannaaw bi ñu sàkkoo ñaan monsieur le maire ne mu ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen gërëm ndax penc mi penc mu barkeel la jëmm yu sell lañ kilifa yi kilifa yu baax la fii ren ñëw naa fi ñetti jotaay wala lu ko ëpp lépp xaala laahu xaala rasul dong beneen bi mooy daaw bi ñu woote suñu budget dañoo defoon lu ñuy wax virement de crédit wooteel ñu fukki million mag sama naataango bi nga xam ne dafa jëm ci daara yi kese par la suite ñu jox ñu 6 millions loolu la ñu am lépp ñu jëndee ko téere maag sama naataango Omar Gueye mii ñoo dugg suñu oto tànk par tànk ba dox ci 165 daara ju nekk dëgg dañu fa suñu tànk yëkkati téere yi tolloog daara yi ci suñu kam-kam ñu jox leen ko dëkk leen loxo ñu ñaanal ñu ko loolu def nañ ko daaw après suñu jëf jooju la président doole recevoir suñu daara yi ne leen maa ngi imposé conseil municipal yi lii ñuy wax fonds de dotation 20% nañ ko génnee ci fonds de dotation dugal ko ci daara yi fekk na commune bi Médina Sabakh def na lu ëpp 20% ci daara yi seule commune bu ko def ci Sénégal mooy monsieur Ibrahima Niang beneen bi mooy bi ci mujj barki démb Guèye mu ngi ñu fekk ñu ngi tëju maag Omar Gueye ak secrétaire bi ci mairie bi parce que ministère daf ñu woo ne enregistré leen daara yi jox ñu seen tur yeeg seen adresse pour ñu dugal ko parce que président dafa soxla daara communal daara yi ci Sénégal yëpp fekk na ñun ñu defoon liggéey boobu ñu enregistré daara yi toog tëju wàccee lépp ci machine yi envoyé leen ko ba tasaaroo ku nekk dem ñibbi suba ba 16h30 ñu nga fa lañ julee tàkkusaan waaye taxul ñu woowaat ñu nañu seen daara yi amul tur te daara yi bu ngeen ci deful tur duñ ko dugal dañ koy fëlakaloo kon du ngeen bokk président Omar Gueye woo ma ne ko tellement sama oto sax dafa paan mu ne ma defal tout pour ñëw jëlal Jakarta ñëw damaa jël Jakarta ñëw mairie ñoo secrétaire mu ne dafa sonn par la suite moo xam ne lu am ni téeméeri daara ak juróom benn fukki daara ak juróomi daara ñu nar leen a xeeñ avantage bi nga xam ne nguur bëgg na ko def ci daara ngir suñu coono kese nañu sànq suñu bopp dem teewee loolu moo waral ñun ñëpp ñu delluwaat mairie tëju fa liggéey ba 20h mais yàlla bu lay nattu day gën a diis ndax dañu liggéey ba war ko envoyé courant coupé
ñu xooy nit pour mu taal suñ groupe pour ñu mën a envoyé affaire bi courant door a ñëw ñu door ko envoyé dañ président dafa mujj woote ci kaw ne la may leen ñu parce que àggal nañ liggéey bi defar nañ tur yi daara yi mais mënuñ ko dugal parce que courant dafa coupé actuellement fii ci ñun donc pour wax leen rek na la effort bu ñu man ñu koy def jëmee ko ci daara yi jëmee ko ci sëriñ yi nga xam ne gis nañ ne ñoom seen ñaan moo tax suñu résultats yi ak suñu jéego yu bari yi di am kon dañ ñaanal sëriñ si mu yàgg fi sëriñ yi nañ fi yàgg lool te wér waaye ñu ngi leen di tàllal loxo ne leen suñu naal fii la toll bu ñu sañoon du ñu jog ci suñu askan bu ñu sañoon lu ñu xam suñu askan soxla ko ñu am ko mën ko fi andi dañ ko fi andi ba tax na ci loolu lay jaaree di délégué di président de délégation bi nga xam ne moom la ñu àndal muy monsieur Omar Gueye mii nga xam ne moom la ñu dénk njàng mi muy président commission éducation ci commune bu Médina Sabakh man maay président commission religieuse ci commune bu Médina Sabakh président Katima ngi nii conseil la ci commune bi waaye président Modou Bamba conseil la ci commune bi waaye président Mor Fanta conseil la ci commune bi ñëpp di doon. waaja sant gëm gërëm laane war naa jaam bi bu mu waane loolu la buur bi santaane ak Rasuulu mi waaja. Seex Tijaana man gaaña buñ demee ca Mawlaaya ko fa gis mu am raaya seexa sax mu doon waaw kuy julli dina am farlu bu mu xañaan kaanay doylu nay hoya ba te bu mu raylu bu mu saboote kuy waaja. Seex Tijaana man gaaña buñ demee ca Mawlaaya ko fa gis mu am raaya seexa sax mu doon waaw Seex Tijaan may yem wér na suñ coofel ci moom tar na ngëp ci moom saagam war na moo ñu doy te mooy waaja. Seex Tijaan loola wasifa wu neex lool te soppu Seex tey roy ci moom ndax jikkoom yu baax yawmal qiyaam coy waay ndaw du neex Seex jàpp suñu loxo jox Rasuul la Seex jàpp suñu loxo jox Rasuul loola Seex jàpp suñu loxo jox Rasuul loola wante nañu xem ci lu neex du doy saka ku bëgg Seex ba jóg di wéy topp ci sa bànneex ngay wéy di wéy Seex dala topp moog Rasuul jërëjëf seeni borom ma nga ca Tiwaawan seeni borom ma nga sa Tiwaawan waxloo ma ko ci sama làmmañ waxloo ma ko ci sama làmmañ ka sa jiitu di sunu xalifa di suñu xalifa Sëriñ Babacar Sy Mansour Sëriñ Babacar Sy Mansour xalifa général des Tidiane yi xalifa général des Tidiane baayam xalifa Baye Mbacke Sy xalifa si Baye Mbacke Sy ñoom ñaar ñooñu seeni njaboot Sëriñ Xaaji Malick Sy Maodo Sëriñ Xaaji Malick Sy Maodo Sëriñ Babacar Sy Abdou Sëriñ Babacar Sy Abdou Sëriñ Mansour Sy Dabakh ak seeni doom nag muy njaboot Sëriñ Moustapha Sy Jamil mi njabootu Sëriñ Moustapha Sy Jamil te Sëriñ Mansour te Sëriñ Mansour nekk ca bopp ba tey di Sëriñ Mansour Sy Jamil Sëriñ Mansour borom daara ji Sëriñ Mansour borom daara ji ka nekk ca bopp ba tey di Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy di Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Maktoum Cheikh Ahmed Tidiane Sy Maktoum ka nekk ca bopp ba tey ak rakkam di Sëriñ Mansour di Sëriñ Mansour ak Sëriñ Moustapha ñu yor liggéey bi di ko liggéey ak ki ñu dénkoon liggéeyu kër gi dundam yëpp di suñu kilifa yar ñu teetee ñu def ci ñun lu nekk billaahi léegi nii damay nelawaat léegi sëñ Abdou ñëw na si man al amin léegi laa ko gis gis bu leer kooku njabootam Sëriñ Babacar Sy al amin ak rakkam ju mu dénk liggéey ba di Sëriñ Moustapha Sy Al Amin di Sëriñ Moustapha Sy Al Amin ak ñi ñu ko bokkal ñëpp seeni kàddu dañuy waxee seen tànk la ñuy doxee seen jëmm la ñuy toogee seen làmmañ la ñuy waxee kon fa tabaarakallahu kanaa ñaan rek
dellusiwaat ci gàmm. dellusiwaat fii si tant bi. ndax fii liñ fi war a wax yëpp. ndax fii liñ fi war a wax yëpp. tabarakallahu. fa tabarakallahu. Serigne Ousmane Touré. Serigne Ousmane Touré. wax na ko. yàllaa ngi doog a dogal nag. yàllaa ngi doog a dogal nag. maa ngi doog a teewee waxtaan. maa ngi door a teewee waxtaanam. fekk na ma ci dëkk bi. fekk na ma si dëkk bi. at yii passé. at yii passé. waaye dafa fekk may guddee ñëw. waaye dafa fekk may guddee ñëw. ba coono jàpp ma ba du ma mën a egsi. ba coono jàpp ma du ma mën a yegsi. waaye alhamdulilahi rabbil alamin. waaye alhamdulilahi rabbil alamin. ñu mënee teel a egsi tey. ñu mënee teel a yegsi tey. te ñun ñaan yàlla ñu fekke waat ko déwén. te ñun ñaan yàlla fekke waat ko déwén amin. yàlla bu mu nekk suñu mujj gàmm. yàlla bu mu nekk suñu mujj gàmm. yàlla ne ko gàmmu téeméeri at. waaye di fekke waxtaanam. waaye di fekkee waxtaanam. am na njëriñ lool. am na njëriñ lool. ci ab jullit. si ab jullit. jullit. bu fekkee lu muy wax. bu fekkee lu muy wax. ci qaala Allah. mu ngi koy tànk si qaala Allahu. qaala rasul. wax ja. njëriñ la. tey. ak ëllëg. ndax lan. wa ma aataakumu rasul. fa xuzuuhu. wa ma nahaakum anhu. fantahu. foofu laa ko fekk muy wax. foofu laa ko fekk muy wax. fa tabaarakallahu. fa tabaarakallahu. ci tarixa bi mu doon référé wu nag. si tarixa bi mu la waxee nii. mooy tarixa Cheikh Ahmed Tidiane. mooy tarixa si Ahmed Tidiane. fa tabaarakallahu. fa tabaarakallahu. ki mu gën a indi mbindam nag. ku mu gën a indi mbindam nag. mooy Cheikh Ahmed Tidiane si mag. mooy si Ahmed Tidiane maxtuum. mi nga xam ni. mi nga xam ni. Cheikhuna Tidiane. Cheikhuna Tidiane. moo ko féetale boppam. moo ko féetale boppam. moo ko tuddee boppam. moo ko tuddee boppam. xamuloo ni. xamuloo ni. Cheikh El Hadj Abdoulaye Dabakh. Cheikh El Hadj Abdoulaye Aziz Dabakh. moo moomoon tur wi. moo moomoon tur bi. bi mu gënee àdduna. ba mu gënee àdduna. Cheikh El Hadj Abdoulaye Dabakh daw ñëw ci Serigne Babacar. El Hadj Abdoulaye Aziz Dabakh daw ñëw ci Serigne Babacar si. ne ko bii maa ko moom. na ko bii kat maa ko moom. mu ne ko kër gi yaa moom lépp si. mu ne ko kër gi yaa moom lépp si. waaye duggal ci biir néeg bi. waaye duggal si biir néeg bi. nga xool sa doom. nga xool sa doom. mu dugg ca biir. mu dugg si biir. jëflanteeg moom. jëflanteeg moom. génn ni ko d'accord naa. génn na ko d'accord naa. Cheikh tuddee na ko boppam. Cheikh Ahmed Tidiane tuddee na ko boppam. ci kooku la doon waxtaane tey. ci kooku la doon waxtaane mbindam tey jii. ay mbir. waaw moom moo ko wax nee na. waaye moom moo ko wax nee na. dañ ma ko Cheikh moo ma tuddee boppam. Cheikh moo tuddee boppam. tuddee ma boppam. tuddee ma boppam. fa tabarakallahu. fa tabarakallahu. Serigne Babacar Sy. Serigne Babacar Sy. te wal wilaaya ga. sa wilaaya ga. mu ne Cheikh El Hadj Abdoulaye Dabakh. mu ne El Hadj Abdoulaye Sy Dabakh. raayal sa jë. te raay sa jë. bu rakkam ñëwee. bu rakkam ñëwee. ma tuddee la ko. ma tuddee la ko. waaye xoolal bu rakkam ñëwee. waaye xoolal ba rakkam ñëwee. rakkam di ñëw di Serigne Abdoulaye Sy Al Amin. ba rakkam di ñëwee Serigne Abdoulaye Sy Al Amin. Serigne Abdoulaye Sy Al Amin nag. Serigne Abdoulaye Sy Al Amin. moom ñëw rek. moom ñëw rek. di copie conforme. di copie conforme. conforme. El Hadj Abdoulaye Sy Dabakh. ni El Hadj Abdoulaye Sy Dabakh. na El Hadj Abdoulaye Sy Dabakh meloon. ni mu dundee. ni mu dundee. ak ni mu liggéeyee. ak ni mu liggéeyee Tiwaawan. noonu la ko Serigne Abdoulaye. noonu la ko Serigne Abdoulaye Aziz Al Amin liggéeyee. Touré ñu ngi lay sant. kon Touré ñu ngi lay sant. bu baax. al ulamaa'u. al ulamaa'u. warasatul anbiya. warasatul anbiya. borom xam-xam yi. borom xam-xam yi. ñoo remplacé yonent yi. ñoo remplacé yonent yi. ngir lan. ngir lan. yàlla. ni mu bëggee. ni mu bëggee. ñu jaamoo ko. ñu jaamoo ko. la diglee. la diglee. noonu nag da koy. addu gi borom animateur ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm sant ñi xam ne ñu ngi àndoon ñun topp ñu daayiratu Ahmadiya ñoom ñoo organisé li nu mel di ñaan mu yokk ngeen moom tiraanga bu leen tiraanga moom boo noppee rek ñu dem yow pare nga boo noppee ñu dem kon jërë ngeen jëf ñu sant leen gërëm leen di leen xamal ne ñu ngi woon fii ci Thiamène Sangap ci Sangap commune bu Médina Sabakh arrondissement bu Médina Sabakh département bu Nioro région bu Kaolack fekkee son gàmmu ko xam ne daayatu Ahmadiya ñoo ko organisé njiital muqaddam Oustaz Abdoulaye Gueye at Tidiane yemoon nag ñaar fukki fan ak ñetti fan ci weer bii di février atum 2023 ñu jàngal Qur'an Karim daal di gaw julli tisbaar jàng xatmu bi dem kër ñëwaat waajal conférence ki ko doon def di El Hadj Ousmane Touré abi di conférence la kat dëkk ci dëkk moo doon def conférence bi thème bi mu ngi doon waxtaanee ci jàmm ba ñu noppee nag si teewaay Serigne Mot Njambe si teewal fi waa kër Maam Alaaji Mali si teewaay conseil municipal bu Médina Sabakh teewaay Serigne Abdou Sow bu Ngayen waa Ngayen lañ tuddee woon bis bi mu ñëw teewaay tamit ay kilifa yu jógee ci gox yi fasante koy ñëw teewaay sa Ndiara Cheikh Thiam imam ratib ak ay kilifa diine ñëwoon nañ ñu àndoon ak Sangap TV mu doon leen ko jëlal ci bis bi àndoon seen rajo Pakal FM 104.6
kon ki leen ko jël sondi Abibi Mbaye machine bi seen ma Njaay lu nuyoo tàggoo ña salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu Abibu Mbaye Thiamène Sangab commune Médina Sabakh ba guddeeg jàmm ne ànd ak yéen ci guddeeg mawltu na bi fii ci Thiamène Sangab jërë ngeen jëf